bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi mbokk yi ñëw ci jataayub juróomeel ci xadiisu juróomeel bi daa bëgg jàll ci beneen buntu muy buntu baabu taazimi xurumaatil muslimin wa bayaani xuquuqihim wa shafaqati alayhim wa rahmatihim buntu bi daf cee bëgg jàngale ab jullit na mu war a sàmme xormay mbokki jullitam jox leen wàccuwaay jox leen cër ak nam leen war a ñeewante yërëm leen buntu benn weesu da caa jàngale woon ñu tooñ xaraame ak tooñ ya mu tooñ nam ko war a delloo mu bëgg a ñëw ci bunt bi nag nam war a sàmme war mooy jullit ñi def leen ni boppam yërëm leen lool qaala allahu taala wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi laaya jooju mu ngi ci suratul xajj suñ borom wax ne képp koo xam ne day màggal la yàlla warmaal maanaam lépp lu yàlla atte wala lépp lu mu xormaal rek koo xam ne fonk na loolu ba màggal ko ba warmaal ko loolu lu baax la ci moom yàlla gis na ko te dana ko ci fay qaala taala wa man yuxadim sha'aa'ira allahi fa innaha min taqwa alqulub loolu it mu ngi ci suratul xajj ñaari laay yooyu soreewuñ bokk na ci ragal yàlla ku nekk ci ab xol di màggal ponki añ yi di ko fonk bu baax a baax waaye loolu moom day jàll ci màggal lépp lu yàlla màggal te doomu aadama yàlla daf ko fonk màggal ko qaala taala waxfid janaaxaka lil muminin laaya jooju mi ngi ci suratul xijri loolu suñ boroom ki gën a màgg ci doomu aadama yi gën ci doomu aadama yi moom la ko wax mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Muhammad wàcceel sa bopp ci jullit ñi ba tolloog ñoom mooy na nga toroxlu te yërëm leen ñeewante leen wàcc sa bopp ba tolloog ñoom wa qaala taala man qatala nafsan bi gayri nafs aw fasaadin fi l ard fa ka annama qatala annaasa jamia loolu mooy mi ngi ci suratul maida laaye jooju suñ borom ne képp ku woyefal bakkanu doomu aadama ba rey ko te deful dara rëyut bakkan bañ war koo rey nekkul ne day agressé wala dara loolu de ku ko def moom bu reyee benn bakkan ñàkk ko war ma ba rey ko day mel ni bakkan yëpp la rey waaw bu xasee ñàkk war ma benn bakkan rek woyefal ko ba rey ko day mel ne bakkan yi doomu aadama yëpp la rey waaye nag wa man axyaaha fa ka annama axya annaasa jamia ku dundal bakkan nag mooy koo xam ne moom daa fonk bakkan warmaal ko ba rëyu ko wala mu gisoon sax ku ñuy bëgg a rey wala kuy bëgg a faatu fexe ba xettali ko war ma joojee mu def day mel ne bakkan yëpp la dundal fa ka annama axya annaasa jamia loolu day wane rek fonk doomu aadama xadis bi nag mi ngi tàmbalee wa an Nu'man ibni Bashir radiallahu anhu qaala wax na rasulullahi yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam te mathalul muminina misaalum way gëm ña fii tawaddihim ci seenu soppante wa taraxumihim ak seenu yërëmante wa taatufihim ak seenu ñeewatante mathalul jasad day mel ne aw yaram ida staka ndem jàmbat na min hu ci moom xodduwoon ab cër tadaa mu wootante la ñal ko saairul jasad mboolem yaram wa bi sahari ci ak fog wal xumma ak sibru xadis bi muttafaqun alayhi la an Nu'man ibnu Bashir yàlla na ko yàlla dolli gërëm moo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ñi gëm yàlla dañoo war a soppante lool yërëmante lool ñeewatante lool ci seen biir
daal di misaal nañu war a bëggante ak nañu war a yërëmante ak nañu war a ñeewante. Da ko misaale yaramu doomu aadama ak cër ya. xam nga cër yi moom day bari doon ab lim, tànk yeeg loxo yeeg bopp beeg, waaye nee na benn lañ. fi mu nekk nii yaramu doomu aadama moom léppay maasandoo wér rek, cër yëppay maasandoo wér, jëmm ji am jàmm ne cocc mën a dox yaay yitteem. waaye bu ca benn cër tawatee rek wéradi yaram bépp ko yëgandoo, jëmm ji daal di tëdd nag du mën dara. kon loolu day mel ni loolu benn la. kon mooy nag ñi gëm yàlla noonu lañu war a mel, doon benn rek, jàppalante lool ci seen biir. musiba mu dal ci kenn ba xew-xew mu mel ne ñëpp la dal, ñëpp yëgandoo ko, ñëpp taxaw temm mu ci saafaraal ko loolee. xadis bi ci topp mi ngi tàmbalee wa an abi hurayra radiyallahu anhu qaala wax na qabbala foonoon na annabi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alxasan ibn ali radiyallahu anhuma wa indahu te nekk na fa moom al aqra ibnu xaabis fa xaalta wa al aqra inna lii naka ñel na ma asharatan fukk minal walad ci ay doom maa qabbaltu musuma fóon minhum ci ñoom ahadan kenn. fa nadara te xool ilayhi jëm ci moom rasulullahi yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fa xaala tam wax ko ne man laa yarxam ku dul yërëme laa yurxam deefa ko yërëm. hadis bi muttafaqun alayhi la. Abu Hurayra yàlla na ko yàlla doole gërëm moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa masa foon sëtam bii di xasan doomi Seydina Aliyu, soxna Fatima doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yaayam. yonente bi ne da ko bëggoon lool ma ko sëy na. Abu Hurayra nee na yonente bi da ko masa foonu yërmande ak foonu cofeel. boobu nag saxaaba bi tudd al aqra ibnu xaabis ma nga fa woon. aqra daal di wax yonente bi ne ko man de am naa fukki doom waaye mosuma cee foon kenn. yonente bi daal koy geesu xool ko ne ko yow di daa mel ni kon dangaa bëriwul yërmande te ku dul yërëme yàlla du la yërëm. ku amul yërmande daal ci xale yeeg nit ñi yàlla daf lay fayal loola rek bañ laa yërëm yawit. li kulli man wayafani bil qabr wa lam yakun dunya wa hadani al hadi bi jahil hadi kama taqabbala min jihadi wa jara